abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. lan bikum Dame Mbodj président Diomaye Faye fa koo fal Aïda Mbodj président Diomaye Faye fa koo fal capitaine Touré président Diomaye Faye fa koo fal Habib Sy président Diomaye Faye fa koo fal ba tax Dakar Presse yéen a kaay ne président Diomaye Faye kay ma ngay wéy di fal hay jege ñaaleem Regard yéen a kaay ne faa leen di wax kenn ku nekk lam la fal yaw seetal Dame Mbodj fa koo fal mu jiite société bi ñuy wax SOGIP source a na ko Aïda Mbodj moom fa koo fal mu jiite DER Habib Sy PCA ca Senelec Toussaint Manga fa koo fal mu jiite LONASE pays mi ñuy carte ci fas yi daw ak yeneen yi ni mel capitaine Touré moom fa koo fal mu jiite police Macky Sall yi ASP les se ko yéen a kaay ne gaa ñi fi mu toll ni fa ñuy neexal seeni alliés ñi leen doon jàppale ci politique ñoom la ñuy neexal faa seetlu nag ne juróom benn soxna rek la ñu fal ci fanweeri directeur généraux ak benn ñeenti jigéen rek tamit la ñu fal ci ñaar fukk ak benn secrétaire général yi GP yéen a kaay ne li ñuy wax pàccoo national ci la gaa yi nekk si du quotidien ne bala bi président Diomaye Faye yoroon ci campagne bi élection yi xam nga fa falu di bale gaa yi di fomp di dàq ba léegi nag mbale moomu ci la nekk de ma ngay kajji rek di dàqe l'observateur na ko li reetaan lu kay mooy fa dàq ba dàq directeur général boo xam ne kooku bañ ko wàcceeg léegi kenn xamut kan la 2023 la ko Macky wàccee woon léegi su ko yéen a kaay ne gaa yi kay fa ñoo njuum lu mag Souleymane Soumaré la moo jiite woon ONFP Macky kajjoon ko ca 2023 la ko wàccee woon Mounirou Sy moo ko remplacé woon kon ñoom Mounirou Sy la ñu waroon a dàq fa ñoo juum keneen ku ñu kajji dàq football ca biti mooy Yaxam Mbaye ma jiite woon Le Soleil fori na new de naka noona Cheikh Bakhoum moom it fa fori new si du quotidien na ko faala ci yokkal docteur Macoumba Diouf maire bu Latmingué fori na new moom itamit de fañ koo dàq ca horticulture ba mu jiite woon naka noona Zahra Iyane Thiam moom it fa fori new fañ ko dàq ñoom ñëpp remplacé nañ leen réew mi yéen a kaay na leen fa ngeen a fàttee Marème Soda Ndiaye moom it fal nañ ko poste bu bees naka noona maître Babacar Ndiaye te mooy yéen a kaay ne Yoro Moussa Diallo mooy agent judiciaire de l'état boobu yéen a koy fàtte ci mbiru Ousmane Sonko yi moom it kajji nañ ko dàq Walf Fadjri yéen a kaay ne fi mu toll daal fa ñoo seetlu ne waa Pastef yi ak ñi doon jàppale Diomaye ak Sonko ci wote yi fi mu toll ñoom la ñuy neexal di leen fal ay poste Le Soleil yéen a kaay ne yéen nag faa leen di tontu nit su fekkee fa ngay ut réew am ñoo ci ànd ak ngeen di xeex ba jot réew ma léegi yow ñi la doon xeex est-ce que fa nga leen di bàyyi ca seen poste ya ñu continuer di la xeex déedéet léegi boo leen dàqee nag ba pare kan nga fa war a fal ki nga wóolu ki la doon jàppale ba nga jot si nguur gi nga xam ne yéen ñëpp bëgg a liggéey réew mi moo taxoon ngeen ànd ñooñ kay nga war a fal léegi da nga dem di fal jàmbur yi fa am loo xam ne xel sax fa koo nanguwut ndénkaane daal ca ka nga wóolu leer la neen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne conseil des ministres démb ñi doon xaar nguur gu bees gi wàññi njëgu dund gi c'est ba ñu tëdd nelaw yi de ndax léegi ko yéen a kaay nee na Diomaye ak Sonko ba léegi wàññeegun njëgu dund gi de Sonko daal fa doon wax ay matuwaay yi nga xam ne fañ ko war a jël ngir wàññi njëgu dund gi waaye jëlaguñ ko Walf Fadjri yéen a kaay na ko voilà moom yéeneem ci wàññi njëgu dund gu cher gi ak fañ war a jaar loolu daal la wax waaye ba léegi nag wàññi amagut Tribune yéen a kaay na ko fa caa yokk leeral suñ demee bay wàññi njëgu dund gi Ousmane Sonko nee na xam nga yan la ñuy wàññi ceeb bi nga xam ne nekkul parfumé mooy ordinaire rek ci gàttal ak suukar su mokk si ak diwlin ak mburu point acti yéen a kaay ne ci atum 2012 Macky Sall bi mu faloo daar rek fa wàññi njëgu dund gi waaye nag ba mu ko wàññee commerçant yi fa ñoo bañoon ne duñu wàññi Moustapha Tall bokk ci ñiy dugal ceeb ci Sénégal di ko jaay ci informateur yéen a kaay na faa leen di wax leen na gis ngeen wàññi njëgu ceeb wàññi bi tax ñu naan wàññi carrément càmbar gi ci war liggéey bi mën naa dem fii ak ñaari at yow bu fekkee ceeb bi nga bëgg a wàññi bayoo ko ci sa réew mi fa nga koy jéggaani ji loolu yombu ta wàññi fa ñoo war a fexe ba Sénégal lépp lu ñuy lekk ñun askan wi ñu di ko bayee ci suñu réew mii su boobaa fa ñuy lekk ba doyal wàññi njëg gi nu ñu neexee ba pare suñu neexee sax jaay bitim réew leer leneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne biis yu rafet yu gaaw yi ñuy wax BRT xamal nañ lancement ndorteel seen ak daw ca biir Ndakaaru askan wa ko fekkee nag fa ñoo kontaan ndax biis yi fa ñoo rafet jëwriñ ji dénk wàllu dem beeg dikk bi El Malick Ndiaye moo ko jiite woon naal na fa yeneen procès yi nga xam ne fas yéene nañ koo dugal ci wàllu dem beeg dikk bi lépp ngir ñoŋal ko Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom Tribune yéen a kaay mooy jëwriñ ji dénk wàllu yoon fa teg bët mbiru junnee milliards yi xaalisi corona bi ak rapport yi Cour des comptes yi ngir fexe gaa yi leeral ko la mu leeral moom Source A yéen a kaay mooy jëflante gi dox diggante Pastef Ousmane Sonko ak Mélenchon mooy tubaab boobu dëkk France te ñëw fi fan yi seet si Ousmane Sonko ma nga xam ne fa leeral ne fa dalal tubaab bi en tant que njiital Pastef waaye dalalut ko en tant que premier ministre Source A na ko waaw ñun dégg nañ li nga wax waaye faa lay xamal leen seen ànd boobu daal man faa gis ne ànd warta mën a nekk ndax Mélenchon moom fay jàppale góor jigéen yi yow Sonko fa ngay xeex mbiru góor jigéen ne kenn du ko fi daganal Sénégal bi nga nekkee opposant loolu nga doon wax kon seen ak ànd ak waxtaan xaj na ci wàllu politique la waaye wàllu góor jigéen moom seen gis-gis yi du benn de la mu gis moom laas yéen a kaay ba wax ñu ko mooy ne APR fa ñoo jóg taxaw ngir jotaat ci nguur gi nanguwaat ko lii yéen a kaay dëggal ko na APR jóg nañ de info yéen a kaay na dajalewaat nag seen ak mbooloo baas
bi moo tax fa ñoo bëgg a amal tournée nationale ngir waxtaan ak militants yi ñaaxaat leen waaye xool mbuqi yu métti yi leen Pastef mbuqi ak coalition Diomaye ba ñu fexe koo joyanti tournée ba nag Tamba lañ koy tàmbalee ak Kaffrine bés bi yéen a kaay ne Amadou Ba nag moom fa demoon seeti ji Moustapha Niass ak Aminata Mbengue Ndiaye yéen a kaay bi nag xam nga lu mu bëggam fexe ba ndoonnoog AFP gi ak PS ñëw ca moom loolu la bëgg de lii yéen a kaay moom fa ñoo xamal na njiit réew bu Sénégal président Diomaye Faye ña ngi koy xaar ca réewum Nigéria ak Ghana le 16 ak le 17 mai bi wal fa jër yéen a kaay na ko réewum Sénégal nag fi mu toll ni hôpital yi fa ñoo manqué li ñuy wax oxygène bu ñu la war a opérer oxygène ba ñuy def ca biir salle ba nga mën koo nokki wala ku nekk ci diggante dund ak dee ñu jël oxygène ba branché la ko ngir nga mën a nokki loolu fa manqué léegi li manqué wut Sénégal nag te moom rek moo waroon a manqué mooy accident yu bari turbine yéen a kaay ne ñeenti doomu aadama de faatu nañ ci ñetti accident ci ñaari fan rek point acti yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne ca diwaanu Ziguinchor fa xam benn waay boo xam ne fañ ko fekk mu xaru takk boppam bay lange ci ab restaurant ay xaaye naa leen xaru ba sonn bés bi yéen a kaay ne doomu Idrissa Seck bu ñuy wax Abdoulaye Seck fañ koo teg loxo ci wàllu trafiqué drogue bu bon bii ba tax teg nañ ko loxo keneen ku ñu teg loxo mooy Lac de Guiers 2 mbër sunu lamb yéen a kaay na talaata ba léegi mu nga ca loxoy takk der ya fa lay fanaan ndax fañ koo teg loxo ci wàllu tappale visa ak yeneen yi ni mel l'observateur na Lac de Guiers 2 kay fi mu toll ne na xam na combat yu mag yu mu war a bëree te boo moytul fa ci daanu de ndax fukki plainte ak juróom lañ ko plainte ginnaaw buñ ko tegee loxo ndax moom Lac de Guiers 2 fa ñoo wax ne fa jiite ab réseau mafia boo xam ne fa daan yóbbu ay sénégalais bitim réew ci xanam gu jaarut yoon ca 2002 ba léegi nag mi ngi koy def léegi su ko yéen a kaay ne kim ànd ak nag ci tappale gu garaaw googu moom fa daw ba léegi ñu ngi koy wër gisuñ ko la mu gis ba wax ñu ko moom l'observateur mooy soxna yi nga xam ne fa ñuy teel a ménopause maanaam teel a ñàkk mën a xam doom ñoom it coono bu métti lañ nekkee yaw seetal kenn ca ñoom fa wax ne man daal faa toog rek gis na fi mu toll ni mënatumaa xam doom te booba xale la moo tax faa demoon ba dof carrément mel ni ku manqué sama àdduna bi yëpp fa jaxasoo woon waa ma ne ñàkk mën a xam doom moo xam nga doon xam doom ba mu yàgg mënatoo xam doom mooy ménopause wala góor gu doon xam doom dem ba mu yàgg moom it mënatuta xam doom ak ñoo xam ne mosu ñoo am doom loolu yëpp ku mu dal nga xam ne ndogalu yàlla la rek fa nga koy muñ donte fa métti nag waaye ñàkk mën a xam doom moo gën deede ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24